soo leen bëggee di am xutba yi àjjuma ju ne abonné leen ci seen chaîne Al Moustapha Xasaa'id TV benn xutba Cheikh Ahmad Rafaay dootu leen raw. subhaanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallama noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yàlla nanu yàlla boole jëggal tomb bi ñuy fàttalante dañu koy tënk ci benn baat boo xam ne ba ko nit waxee la ko suñu boroom ne déedéet muy baatu ñépp a yam ñépp a yam yàlla daal moo ko sañoon a wax moom mi xam lépp moom mi xam lu ne fam tàmbalee ak fam yam ak ña si bokk ak ña si bokk mi ngi wax ci alquran ne laysu sawaa yamuñu de mag ñi ba ñu koy jàngale dañu ne ku ne ñëpp a yam ñee di ñëw ñëpp a tolloo njool maa la neexul ñële di ñëw ñëpp a tolloo ku ko wax rek njool maa la neexul nee na am na ci gaañi ñoo xam ne kenn wërta wax ne ñoom ñëpp a yam ndax dañuy liggéey ci bëccëg bi di jaamu yàlla ci guddi kon bis bi lépp nekkuñ ko ci neex rek dañuy liggéey bëccëg di jaamu yàlla guddi am na ay téere yuy leeral li alxuraan di wax dañoo tudd sax ay tur ne ñoo ko taxoon di wax tudd nañ ko ñuy wax Abdullah ibn Salaam ak Saalabata ak i bokkam ak ñemel ni ñoom lu gudd la waaye ñi wax ne fu ñu nekk dañuy liggéey ci bëccëg bi di jaamu yàlla guddi gi daf leen wutal ay màndarga màndarga ba ca jiitu mooy daf ne ñu am ak gëm yàlla lañ ak wóolu yàlla ci lépp gëm ne tey jii bu jagee ëllëg jag loolu ci ñoom lay yàq waaye ñu fas yéene bu ñuy dem ëllëg it bu ñu xoolee gis ñu àndal ñu bari lay tax loola mën a am nag mooy saa bu ñu waree wax lu baax wax ko suñu waree tere wax lu baax mooy digle mu mel ne digle ak tere soo leen dendalee ñoom ñaar boole seen ñaari baat yi néeg bi ñuy tugg bu dee koo xam ne sañ nga ci moom moo tudd laa biire bu dee koo xam ne sañaloo ko nag nga xam ne moom dalaa may tuuti ci boppam moo tudd waar ku boole yaar yépp nag waar la tudd nga xam ne la nga koy wax dangay nekk doo ko wax te jotagul loo wax te jotagul amul njariñ waaye boo néegee ba mu jàll nga soog a wax rek amatul njariñ kon tuuti jot rek defal la nga ca war a def waar nag ak laabiire yàlla dana tànn ñim doon seen ab liggéey doonte mooy tànn lépp waaye dana tànn ci biir doomu aadama yi ñoo xam ne ñoom loola mooy seen ab liggéey loolu la leen sant seen dund gépp loolu lay nekk am na ñu fi jot daal ba jàll bu yàgg ñu di ñu ko nettali ay anbiya ak ay mursal ak saalihun kaf saalihun yi nag moom la ñuy am ci nit ñi ba loola doon seen liggéey nit ñi leen koy jox ak ni ñu leen ko mën a joxe yàlla mooy tànn ay yonent yónni leen ci nit ñi seen dara nekku ci seen yoon néewu ci dañu xëy xëy rek fekk waajaloon na leen ne leen demal nañ leen yàlla moo leen yónni duñ ca am tànn bu ñu jàng sax seeni melokaan danañ ca wax ne
foo ko fekk ba mu doonee ndaw ba ni mu doonee mag waxkatu dëgg lay doon ku wóor lay doon du wor du wuruj waaye bis bu ko yàlla yónnee ba muy faatu la ko yàlla demal wax ko du ca yokk du ca wàññi dara doonte dafa jar ak dundam waaye ñi nga xam ne it dañoo fee nekk seen gannaaw te nit ñi jox leen lañ yor it buñ ko xamee buñ ko xamut taxawaay bi mel noonu la ñuy tax yàlla nañ ko xam nag aaya ba mooy laysu sawaan min ahli lkitaabi ummatun qaa'ima yatluuna ayati llahi ana al-layli wa hum yasjuduun yu'minuuna billahi wal yawmi al-aaxiri wa ya'muruuna bil ma'ruufi wa yanhawna ani l-munkari wa yusaari'uuna fi l-xayraati wa ulaa'ika mina s-saalihiin wa maa yaf'alu min xayrin falan yukfaruuh bi ma ne ya'muru bil ma'ruuf wa maa yaf'alu laay wax bu ma ne wa ya'muruuna bil ma'ruuf wa yanhawna ani l-munkari wa yusaari'uuna wa maa yaf'alu min xayrin falan tukfaruuh wa maa yaf'alu min xayrin falan yukfaruuh ñooy ànd wa maa taf'alu min xayrin falan tukfaruuh yépp mën a am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku nit ñi tànn ak nuñ ko mën a tànne jurut muy sori manis naa tàmbalee ci nit ak kër gëm dëkk te yilif ko rek moo tànn ña fay ñëw waaye ñoom it ñoo ko tànn ci ne bi nga ñëwee bëgg maa tànn ni tànn naa la ci ña ma doon bëgg ñoom ñëpp yaa ma ci doy su boobaa am na lu ko war ca ñoom bu fekkee day wax te wax jotagul su yàggee day tànqal nit waaye su nekkee ba wax jàll yi bu waxee dootul am njëriñ kenn du ko dina lii nekk ci actualité waaye fa saas rek lu jot rek na ko def Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na ngeen xam ne ku digleetu tereetu kenn toppandoo ko ca keneen topp ko ca keneen topp ko ca su yaatoo rek xam leen ne mbugalum suñu borom bi mu ngi yor te mbugalum suñu borom moom mën a yor neex naa xam ndax tàllal ay yoxo di ñaan yàlla day mel yàlla dafa du dégg danaan teg la ko waral mooy daa am lu manqué ku yor téléphone neex naa misaal ku yor téléphone su téléphone ba kawe kawe ak njëg muy xoy yi nii kenn ku ne xam na ne lu ca mën a wootee bu te def ci benn piis def ca piis it taxul mu mën a woote day fekk mu am sawara bu ca nekk bu doj loolu lépp taxul mu mën a woote waaye day am ku mu bëgg a woo mandarga yi muy def jot laa mën a jot muy ay numéro yooyu yëpp yi daje woote mën a am ak wax mu bon su ko defee nag ku war ne déet ne pat wala mu war ne waaw ne pat mam yàgg ba yàgg ku ne ne naa xaar nañ xaar diw bu yàggee nee na mbugalum si borom ñu nekk yàlla na ci yàlla musal am bu wax jotee nag am solo gannaaw moo doon li yonent yëpp doon liggéeyee ak ñu topp seen gannaaw ki nga xam ne moom la aju ci aw loosam yàlla na ko xam su ko xamee dana noppal ñi nga xam ne ñoom la ko séqal tudd naa léegi borom kër waaye bu ci jógee day dem ci kii nga xam ne moo jiite quartier bi am na lu ko ca war bu jógee ci ki yore quartier bi am na lu ko ca war kii yilif village bi dëkk bu ndaw bi léegi dañuy boole dëkk yu bari tuddee ko ab commune kooku it am na warugar ñii yilifante ba àgg ci ki nga xam ne nee na ñeey moo yilif ñëpp gannaaw yàlla nee na ñeey moo yilif ñëpp gannaaw yàlla mu am yaari wet am na wet goo xam ne daa am kuñ cay déglu am geneen wet goo xam ne keneen lañ cay déglu waaye kenn ku nekk bu ñu ko dee déglu ci wetam mu def la mu war a def léppay baax ma joxe ci misaal ci ne ki nga xam ne nit ñee ko tànn gannaaw bu ko yàlla tànnee waaye fa mu nekk daal nit ñi seen yoxo la jaare dama ciy joxe misaal ci sëñ mag bi nekkoon fii ci Njaaréem te gannaaw bi mu ñëw Tuubaa ba ko suñu borom yenki wala mu war a gindi nit
am yoon wu leen jaarale jàngal leen laggal leen te lañ doon jàng tàggat leen te yar leen te booba la xam ne dugg na ngir mu jëm fu sori mu bari ay pakk waaye yàqalu ko xamoon na ne yoon yi mu jaar day bari pakk moo tax kuñ tànn bu ko xamee duutu xàmmee xoj ak séen xoj mooy ñi ko gën a jege ak ñi ko gën a sori xàmmee wu leen ku ñëw soo ko joxee ak sañ-sañ ci sa bopp mu tollal la ñëpp joxe li mu war a joxe rek lu ko ci fekk jar na moom bi mu nekkee bi mu sañcee Mbàkke Bari su ma noppee ne si ku nekk jël wàllam tàmbalee ko ci biir këram ba ku nekk ak ñam jilif bi mu nekkee Mbàkke Bari di ko soog a sanc 1895 am na ci wuur yi nga xam ne ñoo nekkoon ci réew mi ku ñuy wax Sàmba Lawbe mu sant Njaay ngir wane ne lu wér la ku gëstu ji Sàmba Lawbe moom mi ngi dund diggante 1847 ak 1925 bi ñu faatu juróom-ñett fukki at ak juróom-ñett la mi ngi fal woon 1890 bi sëñ bu mag bi ñëwee Mbàkke Bari 1895 dem na nuyu ji ko ndax ganama demaat fa am na si yoonoo sax sëñ Faliilu Mbàkke bi ñuy nekk fii bii njël si sëriñ bi tudd na ko ca ñëw wu mu fa ñëw ak jeneen maamam ci wax maam Fall nag kookee ba mu daayanteeg sëriñ bi ba noppi ñun ñëpp dégg nañ ñu ne tubaab bi jàppoon na ko xam nga lu ko tubaab bi jàppe woon tuumaal ko génne ko réew mi yóbbu ko ba mu fekk sëriñ bi 1896 ak dafa doonoon cas contact ci sëriñ bi daa doonoon cas contact ci sëriñ bi loolu dong lañ ko wooyee atte ko génne ko Sénégal ci 2007 1896 yóbbu ko Gabon fi sëriñ bi comme cas contact la ñoo bokk fi ñu nekk cas contact booy lay nopp fii mu nekk ba mu jaayanteeg sëriñ bi nag ba sëriñ bi ñibbi si Sénégal daa yónnee ci moom ndaw boo lekk la mu am nekk nuyul ma ko daa bindal ab bataaxal yónnee ko bi ko sëriñ bi tontu nag bataaxal ba mu ko tontu laa bëgg a jàng nii xam la ne lu mu ko jox ak lu mu bàyyi la yemale woon kepp lu mu ko jox ak lu mu bàyyi la doo mun a yemale waaye gannaaw nee nag dama bëgg nga waar ma dana ko waar xamul ku mu doon ki bëgg a waar rek lay waar leetar baa ngi nii wa innahu ila amiri Jolof Sàmba Lawbe noonu la ko bindee min abdi mawlaahu almuktafi bima awlaa Ahmad ibn Muhammadin al-Bakki bi salamin taamin wa ikramin aam والإعلام بأني أتاني حامل هذا الكتاب من أرضك وقال لي إنك تسلم علي وتطلب مني الموعظة فبذلك كتبت إليك ما لفظه اعلم بأن الدنيا لا تأتيك إلا بما تنزعه من مثلك ولا تأتي مثلك إلا بما تنزعه منك فيوما تكون معينة لك على غيرك ويوما تكون معينة لغيرك عليك وتارة تضحكك وتارة تبكيك فلا تغترر بضحكها فإنها غدارة مكارة وعما قليل تعبس وتخدع وتنكر وعليك بإعانة الضعفاء والفقراء والمساكين والانكفاف عن الجور والظلم فمن ظلم ندم ومن جار باع
wala tansa an alladi fi yadika wa asbaxta fihi min anniam innama saara ilayka bi mawti baadi man qablak wa bi ixraaji baadihim wa sayaxruj min yadika bi misli ma saara ilayk fajtahid fima yanfacuka fi ddaarayn qabla xurujika min anniami wa qabla xuruji anniami mink intahat annasiha fa in qabiltaha falak wa illa fa inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. daf koo bindu bataaxal boole ca lam am ni ma ko junjee léegi defe ni ne ko nag waar ma defe ne da koy raayal gannaawam da koy ñaanal waaye gisatul lu mu ko jox wax la Suleymaan wax atumidduunanii bi maal famaa aataanii Allaahu xayrun mimmaa aataakum bal antum bi hadiyatikum tafrahuun bal antum bi hadiyatikum tafrahuun. mu ne ko maa ngi lay delloo nuyoo bu toll na bi nga ma yónnee wala bu ko raw idaa xayyitum bi taxiyyatin fa xayyu bi axsana minhaa aw rudduuhaa. bataaxal bi nag maa ngi la koy bind di ko teg ci kaw li nga ne na nga ma waar la cay jiitu mooy na nga xam ne tudd dara ci la mu ko jox de da ko ne na nga xam ne adduna moom loo ci am rek ci sa morom la ko nang la jox la ko te it lu mu jox keneen ci yow mi la koy jëlee jox ko kon dara du sax ci yow bis dana ñëw mu gane la ba nga defee ne yow doo nga am gan ndax yu bari yu nit di bëgg ci adduna mu tase ci sa loxo waaye nis tuuti mu jox keneen lu ëpp li nga war a fuuf ba nga naan su ma ne su akkan yoxoon ma mel ni diw yaa laytanaa misla maa uutiya Qaaruun innahu laduu hazzin aziim. waaye nee na ko bis dana ñëw nga bëgg lool di ree ñi la war ñëpp di ree bis tege ca ngay jooy ñi lay gis sa ñaawaayu gañ-gañ tax ñun ñëpp ñuy jooy na xam nañ ne lu lay yoree muy tax nee na ko ree gi mu la adduna di dégloo léeg-léeg nga ree ba taxaaj mun na nax de ndax warkat la nis tuuti mu ñëkkal kanamam ba doo ko ñeme te fekk ñu lay fexe loolu nag sàmbaloo ba na ko bind waaye ku daan na ci loxoom rek war na ko jël déggale ko xam ne gannaaw da ko bind lu fiy des ba faaw la ku mu ci àgg si yow agsi na ci yow waaye daf kaa teg boo xam ne buy tee jamono la buy tee jamono wa alayka bi i'aanati du'afaa'i wal fuqaraa'i wal masaakiin wal inkifaafi an al-jawri wa zulm. gannaaw boo xamee ne adduna day wor lu mu jox ci keneen la ko jëlee lu mu jox keneen ci yow la ko jëlee tey da lay reeroo ëllëg mu jooy la wala maa ngi lay dénk ngay geesu ñi nga xam ne yaa leen tane ñi mën a ñëw wax la seen bopp ak ñi mënut a ñëw wax la seen bopp ndax kat boo leen yeewee te tiimuñu dara léegi dañu dàkk boo leen yeewee te joxoo leen tus léegi dañu dàkk te ku ne xam na ne façon dagg yi muy am doole ak li ko xamkatu fas di moytu lépp nag wa dagg ko yées ndax nag moom daa yor ay biñeen di làng naan nee na ko man lay dénk ngay geesu ñi nga xam ne yaa leen tane te bañ a jël seen rongoñ di ko siime sa cere ndax du rees boo ko lekkee du rees tey moytu ak tooñ waxuñu tooñ waaye jeng nii rek danga daay képp dee ko moytu ndax ku tooñ ba mu wér rëccu mi ngi koy yot bala moo faatu ëllëg waxi noppi ku danga daay it ci tooñ la jëm ku dox dagg mbagg bu yàggee mbagg may fekk mel na ca des bul fàtte ne lii nekk ci sa loxo nga di ko xéwloo foo jëm ñu ne xam nañ ko xàllal mu jàll doo taxaw fenn foo dem fa fa gën a sedd ngay toog ñam ya fa gën a baax lañ lay yekkal ku ñëw da koy wàcc ci colam ak ay waxam ak lépp na nga xam ne bi ñu ciy jot daa am koo fa wutu rek te léegi tey ñu wut la foofee keneen nekk
li na ci sa loxo lépp it na ma ko waxoon njëlbéen nga rek ci loxo waaye la ko jële teg ko ci sa loxo nis tuuti mu jële ko ci sa loxo teg ko ci jeneen loxoy waaye wala tansa anna alladi fi yadika wa asbaxta fihi min anniami innama sara ilayka bi mawti baadi man qablaka wa bi ixraaji baadi wa sa yaxruju min yadika bi misli ma saara ilayk kon boog tee nga ne fi nit ku yooyu yëpp te seet lii am njariñ tàmbalee adduna jëm àllaaxira di faj say bagages ndax xéwal googu li nga ci toogagul mu ëpp fuuf li la ci dese fuuf gaawal bala moo gaawal def li nga ci war def bala moo dem da defi wàcc ndax oto bi ngi dem dañu tax du la nekk bi nga ko taalee ba mu tàng ba accéléré rek gaawal yéeg ndax day jàpp ne ñëpp yéeg nañ ko nag daan ne ko foofu la yem soo ko defee ni ma la ko waxee mu yàgg caag soo ko def yaa ma ne woon waar naa la te man fii la teg sama tànk bi ma ko teg kon boog xoolut lu ko sàmbaloo bu yëpp xoolut lu mu séq moom démb ci bokk ci lenn yàlla mi leen boole moo ko tax di wax moo tax fasaasa daf koo daal di jël ku mu gis na la moo bind bataaxal bi kon ku ne xam ne nit démb ya wóosi na yokk ñu bari ndax loola ku ko bindoon nit ab leetar wax ko dañ ko naan dalaa yàq wala dalaa iñaane wala doo xam ki nga doon kay xam ki nga doon moo tax mu di ko wax xam na ne si ab jay dong la ab jay kat ñaata lañ fi gis ñoo xam ne dañ leen daan xàllal fu ñu fekk bunt ñu ubbi ko ñu dugg si biir ba mu nekk ñu taxaw naan xanaa xam ne ki taxaw ci bunt bi daa tax ñu defar ko nag comme bëri dara du la doy jëlu sangaan nañ ko rey daa tax ñu defar ko nag comme bëri dara du la doy jëlu sangaan nañ ko rey ne leen ndax jërëjëf suur naa ndax sëñ Fallu mas naa ànd ak ñam daan àndal di tukki dem ci ak kër ci Kawlax ba di fa jóge ñam àndaloon ñu seet baree bari dañoo bugu dañoo digg day dem rek ñu topp tax na bañ fiy jógee ñu defee ne bu ñu fi jógee duutuñu lekk yàpp mukk ak yéen ñuy àndal ñu tàmbalee fàgg lu ñuy yóbbaale ba mu ko gisee dana leen lii nag ñoo dañ ko bëggoon yóbbaale mu ne leen yéen kuy tukki ànd ak dex lu muy doyam ndox foofu la ab jullit war a nekk nit ki dafa war a doy yaakaar yàlla te wóolu ko te xam ne fii mu nekk ñu bari bëgg na fay ñëw bu fekkee bëgg ko taxul teewul mu yéene ko waaye lañ ko ci yéene mooy ndamal kese ak lu mu naa doon de bu dee borom kër gi noonu la bu dee délégué quartier bi mu tudd ak chef de quartier beeg maire beeg ñëpp ba ca kaw li kaw ku ci nekk fa mu nekk ne ko fa teg yéene nañ ko waaye nag daa war léeg-léeg mu geesu gannaawam ba xam gaa yaa ngi ñëwum de ne ko Cheikh Saliou Mbacké waxe woon su may dox it damay geesu su ma gisee ngeen xaw a yeexu dox tuuti ma taxaw nekk leen su ma leen gisul xam ne dama leen gën a gaaw dox ma wàññi ko wër leen ba gis leen ndax mënuñoo tàggoo bokk yi wax nag Sëñ Abdou Lahad Mbacké jàngale woon na ci jaar ba yàtt li ma ne léegi wax ko te jotagul amul njëriñ wax ko ba mu weesoo amatul njëriñ kon wax ko ba mu jotee moo amoon njëriñ te muy wax ji am njëriñ neewoon na la léegi nit wax ba àggal ñu ne ko li nga wax de dëgg la waaye nag laaj ñu la ko léeg-léeg mu wax ba àggal ñu ne ko li nga wax de dëgg la waaye sa yoon nekku ci wala mu wax ba àggal ñu ne ko li nga wax de lépp dëgg la waaye nag da nga ñëw yilifut kon boog ki nga xam ne daa yilif moom sëñ te noppi daa war di dox di geesoo ba xam ñi ngi ñëwam de suñ ñëwut mu xam la tey ñu ñëw su ko mënee faj ko su ko mënta faj yaakaar naa ne am na si nañ luñ mënta faj bu faj bu fi may jeexale Sëñ Abdou Lahad ni ñu seentu bisam am na bis waaye def lu yéene loo xam ne kuñ ko wax loxo dem génn
day jël alal jàmm ne ko fatiix moom ci boppam xamatul fu ko alal ja jaar mu ñaanal ko moom ko laata ñaanal ñu bàyyi ko daf ko ne looy def ci sama kër gi ba su ma geesoo gis su ma xool gis la fa mu ne ko moom dafa sàcc alal lekk ko muy dëgg goo xam ne ak dëgg la waaye ay caaxaan ak alal ndax daa dugg ko wàllu rek mu ne lañ ko jëkk wax moo dafa ne day ma ko sàcc ci pexe de waaye man xaw ma ci mel ni pexe ba mu tiit ba jaaxle mu ñaanal koo ñaanal bañ bàyyi ko benn bis nag la xëy rek wóolu ko ba mu ñëw mu ne ko demal indi la nga am lépp li nga xam ne boo faatu woon tey dañ koy doon mu dem indi lépp ne ko li laa am mu ne ko dañ ko dawal ci barba kon bu bokk yi kuñ fekk ponkal yor ab yar tiim xale fu neer ba dafa dal muy wadd waddi soo ñëwee da ngay jëkk téye yar bi ba noppi mooy dafa jëkk ñaanal waa ji bañ bàyyi ko mu soog ne waa ji fa waaye fekk ku ñuy dóor ay yar yi dal fu nekk muy wadd waddi nga naa ko déedéet waxtu wi du waxtu wi waxtu wii dafa teel du waxtu wi da ngay naaj du mu naaj te yar yaay dal buy naaj fu mu koy fekk yàlla dafa dégg topp te musul seytaane te xam loonu lan mooy responsabilité bokk yi képp koo xam ne buñ ko wooyee fa takk dara di woote xelam dana am ku ne lamm ci moom kooke moo yore mbir moom la ko yàlla laaj bu ëllëgee bu ko xamee ak bu ko xamee bu doxee jëm ca ak bu doxul jëm ca rawati mu dem ba ne tey jii bu lekkul dee fexe nag ba ku dem ba bu lekkul dee xelam dina yar na ci moom bu boobaa moo jàpp ne moom mooy responsable waaye kenn tëggatu ko responsable yàlla noonu yàlla na fi si nekk bakkam te defal nu dégg te dimbalanu bañ xam ne ñaata lu mu laal te yàlla feeñal bi waaye fi toy yaxfirullahu lana wa lakum wa lisa'iril muslimina soo leen bëggee di am xutba yi ajuma june abonné leen ci seen chaîne Al Moustapha Xasaa'id TV benn xutba Cheikh Ahmad Rafaay dootu leen raw